possess possess li muy tekk mooy to have or to own am wala moom daal xam nga ma am daal en général am maanaam boo ne to possess boo ne I possess ça veut dire que am na mooy I have wala I own aussi mooy am naa comme ça boo ne I own a house am naa kër c'est la même chose nga ne I possess a house or I have a house. So possess means to have, to own. Examples. How many houses do you possess? Ñaata kër nga am? Ñaata kër nga am? How many houses do you possess? Ñaata kër nga am? Bu la neexee aussi nga ne how many houses do you have? Wala how many houses do you own? I possess 2 houses. Ñaari kër la am. Jeffrey Bezos possesses great wealth. Jeffrey Bezos possesses great wealth. Jeffrey Bezos yaakaar naa ne xam nga ko donc kii la benn américain la boo xam ne moo ëpp alal ci àdduna bi pour l'instant. Bill Gates mook Bill Gates en général ñoom ñaar la waaye mais léegi Jeffrey Bezos moo ëpp alal ci àdduna parce que ma ngi 113 milliards de dollars ci xaalis moom la am quoi 113 milliards de dollars. C'est un Américain. So c'est l'homme le plus riche. He is the richest man in the world. Jeffrey Bezos possesses great wealth. Maanaam Jeffrey Bezos alal ju bëree bëri la am. Great wealth mooy alal ju bëri. Do you possess a car? Ndax am nga oto? Yes, I do. Waaw, am naa ko. No, I don't. Déedéet am ma ko. Wala déet rek waaw déet. Do you possess a car? Ndax am nga oto nga ne yes, I do. Boo ko amee mooy waaw. No, I don't. Déedéet. Wante nag possess bi am na beneen sens d'ailleurs moom la encadré nii comme boo bëggee wax ne comme ngay xool nit ki naan dafa mel dafa wérut quoi xam nga léeg-léeg da ngay dégg wala ñaan kii daa mel dafa ànd ak sagom wala dafa wérut daal dafa amee jinne wala genre dafa amee rab quoi voilà comme on dit comme ça nga xool ne da nga ne kii daa mel dafa am ay rab quoi boobaa rek nan she seems to be possessed. She seems to be possessed by an evil spirit. An evil spirit. An evil spirit mooy rab daal xam nga comme ça nga ne daa mel ne dafa antu xelam wala daa mel dafa wérut daal boobaa nag ça n'a rien à voir avec am bi. She seems to be possessed by an evil spirit mooy dafa mel dafa amee ay rab voilà.